ما حوربت قط إلا عاد من حرب أعدى الأعادي إليها ملقي السلام ينا ما حوربت مسيف لخيخ أغموم القرآن قط مكو مسيف لخيخ القرآن خط بن بيون إلا لدول عادة دلنا عادة ميغي بوكو ci akhawatu kana yi nga xamni mom day nasab isim di rafa qabar aadal aadi jumla jooju mooy isimam fii waaye mulqiya salami jumla jooju mooy xabaram fii buñ ko tojoon nga xam lool waaye mustaxeex dandi nag xuribat googu lu ñu àbb la waaye lim ci nam mooy uridat mën nañ ko firee tamit noonu uridat kenn mosootu la dëngoo ak moom urida waaw juuyoo ak moom yaani al muarada nga xamante si ñoom ñaar di tax muharaba ak muarada dañoo bokk lenn muy dëngoo waaw man nga ni maa xuribat qat kenn moseefu la xeex ak moom wala nga ni maa uridat nga firee ko maa uridat qat bàyyi fi jumla ji waaye firee ko noonu waaye kenn mosula dëngoo ak moom kon nag bu la neex nga ne maa xuribat qat kenn mosula xeex ak moom illaa lu dul kookee aada dellu na moom moomee nga xamante si ni woon aadal aadi mooy ka gën a taruk noonoo ca noon ya aadi jam'u aada la aada jam'u la ci adu kon aadi jam'u la xam nga li wax aadal aadi ka gënoon a taruk noonoo ci nooni al aadi mooy nooni kooka lu dul dafa dellu ilayha dellu ca alqur'an mulqiya salami di sànni la nga xamante si ni mooy ak jébbulu assalam mooy jébbulu wa alqaw ilaykum salama ca nisa boo fa demee fekk ko fa assalam mooy ak jébbulu mu sànni yaani mulqiya salam lim ci na moom mooy mulqiya silaahi bi salami mu sànni la nga xamante si ni moom moo doonoon ngàndaayam mu koy xeexe daal di jébbulu min xarabin ba woo ca xeexam boobu yaani min googu dafa yor yaani at-ta'lil min ajli xarbin ngir xeex ba mu doon xeexoo mu bàyyi koo ca nag daal di sànni jaaseem jooju daal di koy jébbulul comme ni nga xamante si ni la kun gaña ci xeex di jébbulu la def istislaam joxe dëkkam wa ilaa mu daal di tuub ñan ña fasaxa gim leen indil moo leen yéem ba xeex googee ñu ko doon xeex dañ caa bàyyee ko xeex bi nag mi ngi ko moomale alquran waaye lim ci nam rek mooy ki nga xamante si nii moom lañ wàcce ci moom alquran muy sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee da ko moomale alquran loolu majaaz la waaye mi ngi ko moomale ki nga xam ni mooy xam nga jëmmay xeex ki nu wàccee ci moom alquran alkarim lu dut ñooña dañuy dellu si benn ñu daal di loola alquran lottu looleen ñu tuub dugg ci diine ji wa ilaa tamit ñu daal di ñoo xamante si nii dañ cay mujj jàmmook alquran xam ni lii moom mënuñ koo xeex ñu nëppalu ca comme ki ni nga xamante si nii la leen di xeexem dëkk ba nangu dëkk ba ñooña tuub dugg ci lislaam wa ilaa ñooña nangu dëkk boobu lislaam atte ko te ñu koy jox jizya daal di wommatu lu mel noonu la alquran def ak bulaga yeeg ñëpp ñi nga xamante si ni làkku arab te ñoo la ko gënoon a jekku ndax seenu làkka waaye teewul dañ koo jébbalul xam ni mënuñ lu tel ni laaye indi ko lu méngoog wax ji loola tëna leen moo tax mu ni maa xuuribat xattu kenn mosula dagganteeg moom juuyoo ak moom di béjjante ak moom wala nga ni maa xuuribat mosu fu la xeex xatt ak moom illaa lu dul aada dellu na ka doon xeex ak moom te kooka kat aadal aadi moo gënoon a taruk noonoo ci noon yi day dellu rek ilayha jëm ca alquran dellu ca moom mulqiya salami daa di koy sànnil armeem lam doon xeexe lépp daa di jëm ca lan assalami ak jébbulul alquranul karim
min harambin bawo ca xeexam googee mu ko doon xeex raddat balagatuha da'wa mu'aridiha radd al-ghayuri yad al-jani an al-hurami nena raddat al-Qur'an moomu delloona balagatuha ak balagam mooy ay nosey waxam ba nga xam ne la ca war a am fasaxa am ko ca la ca war a am maani la ca war a amuk bayaan ak leer la ca war a amuk badiya ak sos lépp lool ca war a nekk balaagam boobu delloona daawa layuk muaaridiha ko doon dëngante ak moom képp ku mos a dëggante ak moom balaagam ci arab yi balaagam alquran yàq na lépp loo xam ni saw lay la lépp luy sa daawa mooy li nga xamante ni moom ngay woote ci ni lii nii laa laye lii loola alquran delloo na ko da ngay xool ku mel ni Musaylamatul Kazzab bam ne ab yonent la bëgg a indi lu mel ni alquran luy firdeel ni moom das koy waxyu ba muy indi wax joo xam ni da ci indi muarada da ci laye di ci méngale wala ci di ci dëngale nteeg alquran di indi lu mel ni wan nazi'ati fa muy waxee ni wa tahinati toxna wal ajinati ajina wal xaabisati xabda nee na tahinati toxna loolu kenn xamul waxi lu mu ndax fasaxa bu ñuy wax balaaga mooy wax joo xam dafa am mutabaqa li muqtadal xaal dafa amug yam képp ak li nga xamante si ni moom mooy xaalu mbir mi dafa jub waaye tamit lim bëgg a wax loolu dañoo méngoo kekk ba dara mënu leen a tàkkale bu ñuy wax fasaxa mooy hiya alxuluwu min alxashwi wa taaqidi wal garaba mooy loo xamante si dafa leer goo xamante si nii amul luñ ciy toqutale wala naan lii dafa am fu fasu fii wala dafa am loo xamante si nii dafa ëlëm amul ci alquran loo xamante si di lu leerul la moo taxit ñu mujjee ñëw ñi njëkk a ñëw ba tey kenn ku ne day leer ci moom kenn ku ne it day mën a toog su xamee làkk woowa rek mën koo leeral xoola loolu am na ñoo xam ne sax duñuy arab duñu len waaw waaye kii li muy wax kenn xamul lu muy jariñ moom ci boppam ndax wa toxinaati toxnaa dëbbkat boo xay toxna day dobbu wala ajinaati kuy mooñkat buy mooñ wal xaabisaati xubsa ko xayante ni tamit day mburu li muy wax da koy wax bu pare nga yëg ni amul jariñ amul fasaxa amul balaaga dara waaw alquran dafa béjjante ak ñoom delloo leen ci dellu goo xamante si nii du seen maqdur du lu ñu man lii du seen domaine ak ñoom ñoo la gën a dégg arab moom ñoo la ca gën a yem dayoo moom fañ ca toll sax tolloo ko ci waaye lii moom da leen a leer ni moom du seen dayoo lii moom du seen man-man ak li ñuy dégg arab lépp moo tax mu ne la raddat delloona balaagab alquran daawa layu muaridiha ka nga xam ne mooy béjjante ak moom di dëngoog moom raddal gayuri delloog ku fiir ku yem dayoo ci fiir ba jéggi day wa yadal jaani loxob ka nga xam ni moo ko dëngee loxob tooñkat anil xuram yi ca la nga xamante si mooy ay xuram buñ ko waxee ci nit liñ ci namm mooy ay xurmaam ña nga xamante si moo ay soxnaam yu ak i doomam yu jigéen wa ilaa sax ay rakkam yu jigéen ñoo nga xam ne ay xurmaam ñoo nga xam day fiir ci ñoom war leen a sàmm arab su waxee xuram ñooña la ca nam ku fiir nag ba jéggi day wax noonu muy fan sàmmee ay soxnaam ak njabootam gu jigéen ak rakkam yu jigéen ba xamante si nii ku ca nar a tàllal loxo jëm noonee mu koy delloo nee na noonu la alquranul karim delloo ci balaaga ci képp koo xamante si nii da ko doon dënge ci wàllum fasaxa ak balaaga ak lu ni mel waaye ñooña dañoo mujjee jébbalu ña ca des faatu jóge fi ñu faat leen waaye kenn amul ci lu toll ni aw we ci lay woo mën a layee ba jéggi ci kaw alquran waxuma laa nga jege ca sax
moo tax mu ne la radda delloo na balagatuha balagab alquran daawa layu muaaridiha ña doon dëngante ak moom raddal ghayuri delloo aji fiir ku fiir lool sax ba yam dayoo ci fiir yadal jaani loxob ka nga xamante si nii mooy tooñ mu na ma tooñ jëme ci njabootam anil xurami mu delloo ko walis xurmam joojeeta mooy njabootam gu jugeen googee yadal jaani loolu maf'ul li masdar la kon radda googu la doon maf'ulam nga raddal ghayuri laha maanin ka mawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi lxusni walqiyami nee na laha ñeel na ko maanin ay maani yoo xam ni ka mawjil bahri dafa mel ni duusi géej fi madadin ci tëbb ga ca tàllalu ga madad mawjul bahr damooy duusi géej danga koy gis rek bu duusu ba wàcc ca suuf beneen topp ca du jeex mukk nee na alquran ay maanim noonu la mel fi madadin dafa mel ni ka mawjul bahri dafa mel ni duusi géej fi madadin ci seenu tëbb bu jeex rek beneen tàllalu topp ca wa fawqa jawharihi gën naa kawe nag ak gànjuroom ak valeuram gën naa kawe jawharihi haa gi ci ne mi ngi dellu ci baxar gën naa kawe nag gànjuruk géej fil xusni ci rafetal wal qiyami ak la nga xamante si ni moo di ab valeur kon alquran dafa am ay maani yoo xam di maani yi kenn xamul nu mu toll borom benn xam-xam deera woon man na 24 alfa ilm wa samaanu mi aw ilm aman na 24 junni ak juróom ñetti téeméer ay ilm te loolu dong mooy lañ ca wax kenn ne woon li kulli ayatin 60 alfa fahmu bu ne ci kii am na juróom benn junni yoo xamante siñ ci ay déggiin waaw ali karamallahu wajhahu doon na wax law shi'tu la awqartu 70 ba'iran min tafsiril fatiha suma sooboon ci tekki fatiha kese saaru fatiha nee na danaa ci bind loo xamante si mën nañ koo sëf juróom ñaar fukki giléem waaw ci tekki fatiha dong ndax bu nee na alhamdulillahi rabbil alamin li alhamdu rek li ci aju ci xeeti sant yi waaye baatub lafzul jalal boobu la ca aju la nga xamante si ni moo aju tamit ci ñu génne lépp loo xamante setal lépp yàlla lépp loo xamante si ni wuute nag moom waaye baatub rabb boobu li ci aju ci ñu war koo faram fàcce waaye aalam ba mu indi la alamin ak anwaai aalam yi ak seeni dayo ak ñaata lañu waaw boo ñëwee ci arrahmanir rahim bis ñaari tur yooyu fi leen yàlla def loolu dana jar nga indiwaat turi yàlla yépp waaye benn bu ci ne nga faram fàcce ko waaye place boobu ñaari baat yooyu nekk lan moo tax ñu ne fa boo indee maliki yawmi diin war a wax lu jëm ci bis booba ak bis booba nan lay amee nan la fa nit ña di amee jàqare ya fay am ak xéewal ya fay am iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu bu boobaay mu jaadu ci yow nga leeral kan mooy jaam waaye kan mooy kan lay jaamu njaamu ko nu muy demee waaye njaamu ko nu mu koy defee nu muy mel nan la koy jooxee ak xeeti njaamu yi ak seen wuute loolu lépp nga war koo faram fàcce wala aabidu ki nga xam ne mooy jaamu ak ay melom moom ci boppam nan lay dimbali ko ci yàlla waaye loolu nan la koy defee waaye nga dikkat daal di ihdina siratal mustaqim ba fa saar ba yam mu jaadu ci yow nga leeral lan mooy hidaaya ak i xeetam lan mooy siratal mustaqim ak lan mooy ay aqabaatam lan moo ciy topp ginnaaw bu ci nit jaaree waaye lan mooy siratal mun'imi ka ñuy xéewale moom yoon wa ma xam ni moom ci boppam loolu lan mooy
waaye almaghdubi alayhim ki nu mere wala daalin kii réer loolu lan moo aju ci ñoom lan mooy seeni sifaat ak xeet yan ñoo tojji konte ci ñoom nga war koo leeral aya moo tax mu ni moo tax alquran daal noonu la mel waaye tegal na la ci ni wa fawqa jawharihi mu ni gën naa kawe ab dayo ak gànjuru ak cher waaw gànjuru waxi wolof la waaye ak cher rek loolu da ko ataf ci mawjul baxar kon ay maanim ba tey gën naa kawe kon ci ak gànjuru fil xusni ci rafetaay waaw li nga xam ne mooy durru gën a rafet ci li ñu jële ci géej waaye loolu gën na koo gànjuru moo xam ci keem bi moo xam ci yàlla nee na wa fawqa kulli dhi ilmin alim sax wa fawqa kulli dhi ilm alim la ca moom waaw foofu nag borom téere bi def na li ñuy wax boole ba pare ndax dafa nuróole maanay Qur'an da ko nuróoleeg ni ki la nga xam ne mooy duusi géej waaye bi mu dikkee ba ci ginnaaw gi li nga xam ne mooy valeur durru boobu nga xam ne lu am moo ca ëpp valeur ca luy génn ca géej dafa dikk def tafriq ndax dalaa dikk wanni la nga xamante si ni mooy la gën a gànjuru ci alquran loola wuute naag la nga xam ni moo gën a gànjuru ci géej fee dafa def jam'u boole ñaar yi tashbihul jam'i boole leen daan ni la maani yi dafa mel ni lan duusi géej waaye fii nii dafa def tafriq ci li na lii moo rawlee fuuf kon foofu def na al jam'u wa tafriq comme nañ ko xamee ci balaaga moo tax mu ni la lahaa ñel na alquran moomu maanin ay maanaa yoo xam ne dafa mel ni ka mawjil baxri ni ki duusi géej fii madadin ci seenu tëbb bu jeex rek beneen topp ca wa fawqa jawharihi te gën naa kawe ak gànjuru valeur fil xusni ci rafetaay wal qiyami ak ci li nga xam ne mooy daraja mooy valeur qiyam jam'u la ci qiima